أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام وبركة ورحمة الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar Parba seen mbokk la, seen doom, seen taalibe Jabel ibn Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor rek Adja Daba Ñang di yaay ci Bakar moo ñëwaat ak yéen comme ni ñu ko amalee altine talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nag nekk numéro 138 ci ndigal suñu capitaine, suñu entraîneur, suñu papa Alxaaji Malick Maodo, ci thème boobu suñu technicien yi joxoon Cheikh Bira ak El Hadji Malick Ndiaye, muy xissa nabi Moussa alayhi salaam, wala nga ne histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam. kon fa tabarakallahu Adja Coro Sow yaag bàjjan Ami Ndiaye fa tabarakallahu ñëwaat nañu xissa yonent yàlla Moussa. mbokk yi kon fa tabarakallahu ñëwaat nañ seen xissa yonent yàlla Moussa. tey nekk 15e épisode, muy fukkeelu jataay ak juróom. soo fàttalikoo nag maa ngi yemoon ak yow, yàlla mi ngi bëgg a yónni yonent yàlla Moussa, wan na ko ay pouvoir yu nekk ci moom. benn bi wan na ko yat bi mën naa nekk jaan, mu nekk benn kéemtaan ci moom. beneen bit jël na loxo bi wan ko na ko lumière nga doon wër, sa loxo bi ci boppam mën naa ko def lumière, mu nekk beneen kéemtaan. Moussa dal di kontaan trop nag, xam na nag daje nag boroomam tey. waaye waxoon naa leen suñ borom nee na ko je ne fais rien sans rien. lu tax ma lay defloo lii yëpp nag, dama lay may courage, jox la ay armes, ndax dama lay bëgg yónni. Moussa na ko d'accord naa, li nga ma jox ni day ay armes yu am solo la, ay armes yu kéemaan la, ay armes yu yéeme la. foo ma yónni? yàlla na ko dama lay yónni ci kër Firawna. Moussa xulli ba di na ko Firawna allahu akbar, ndeysaan, ndax dafa xam caay gi nekk ci Firawna ak bandite gi nekk ci Firawna. izhab ila Firawna innahu tagha. Moussa nag daal di ne tiit. yàlla na ko nag caay googu mu nekkee ak doy waar googu mu nekkee moo tax ma yónni la fa. Moussa na ko yàlla dafe naa fàtte woon ne ba ma fa jógee dama faa rey nit de, instant yi mën nañu wër pour rey ma. ndeysaan, yàlla nga ko wax ca suratul xasas, xoola rabbi inni xataltu minhum nafsan fa axaafu an yaxtuluuni. suñ borom, man day dama faa rey nit te damay bañ de ñu rey ma. loolu de ma xaw a jaaxal, ndax Firawna dof na dof goo xamante ni bu ma jàppee daf may rey. suñ borom na ko Moussa, yaakaar naa ba nga nekkee ci cin la day maa la fa fekkoon de ndeysaan, ndax rappel lu am solo la. waaw, di ko rappelé. waaw, waaye Moussa tamit lim jàngale fii mooy loo mënul waxal na mënuma, wala bu la jaaxal mbir mu la nar a posé mu jaaxal la, teel la avertir. ndeysaan, Moussa nag jàngale waat fu beneen leçon. Moussa ne waaw léegi suñ borom d'accord naa ba tey, waaye tamit man sama làmmiñ mi dafa fasu, dama dotom. te ngaa yónni Haaruna, ndax Haaruna moom làmmiñam set na. ndax bi ma nekkee xale, bi ma Firawna di testé, yaakaar naa nettali woon naa la ko fi. bi Moussa di testé, bi Firawna di testé Moussa, jëloon xal ba ak tàndarma ba, yaa ngi fàttaliku.
Moussa dem jël xal ba sex ko bi mu sexee xel bi ci la làmmiñ ba lakkoon ci la Moussa dotomee Moussa mënul wax wax bu leer waaw bu mënul wax bu leer mu ne yàlla d'accord naa mais beneen mbir bi mooy sama làmmiñ dafa dotom dafa fasu te ngaa yónni yonentu yàlla te ngaa def Haaruna bi sama frère yonent ndax Haaruna moom làmmiñam set na alxuraan moo ñu koy nettali wa aqi Haaruna huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu maaya ridan yusaddixuni inni axaafu an yukazibuni lu tax foofu ñu bar fee jàngat beneen leçon mooy Moussa ku baax la te it ku dëggu la loolu li muy jàngale mooy kenn ku nekk bu la joxee mission boo manul teel la wax na ak léegi lii mooma ci ngànt waaw bu la joxee service jox la place boo xam ne mérito woo ko wala amoo compétence bi amal dignité taxaw ne man kat lii mënuma ko parce que nangam xoolal Moussa yàlla nga ko yónni ku toll yónent ñu la koy def nga naan ah yàlla day sama làmmiñ dafa fasu mënumaa wax ndeysaan xoolal dignité boobu ak dëggu boobu noonu ci Moussa moo tax kenn ku nekk lu la jox na la ndax mën nga def lii ba ci liggéey ak mënti doon amal honnêteté nga ne carrément lii kat moo dëgg yàlla waaw bu la fa jëlee yaa ma neex poste yaa ma neex ñëw fekk fa man ñu bëgg faa jëlee teg la fa amal honnêteté nga ne carrément man kat lii mënuma ko waaw l'homme qu'il faut à la place qu'il faut loolu mooy yàq adduna bi nag waaw l'homme qu'il faut à la place qu'il faut buñ ko appliqué woon rek réew mi neex adduna bi neex waaw xoolal Moussa am na ngor gu toll ni ne mu ne yàlla wax dëgg yàlla bëgg naa mission bi nag mais sama làmmiñ dafa fasu de te ngaa yebal Haaruna ba xam Haaruna moom mën na wala boo ko yónniwut tamit nga yónni ko man ak moom ñu ànd ndax sama làmmiñ dafa fasu fa tabaarakallah moo tax ngay dégg kuy waxtaan di ko faral di wax mooy lan mooy lii may bëgg a wax nii Moussa daal dina yàlla comme noonu la demee te yow vos désirs sont des ordres say bëgg-bëgg dañ koy exécuter par force mu ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli mbokk yi ay lii taxoon mu wàcc moo tax kay dégg kuy faral di waxtaan di ko faral di barkeeloo moo tax nga dégg heure bu may dugg di waxtaan ma commencé di ko jàng lan lay tekk bu ne la comme noonu la demee yow yàlla ishrah na nga leeral lii ñeel ma sadri sama dënn bi kon yow yàlla sama dënn bi leeral ko ba mu leer nañ yàlla na ko d'accord mu ne ko wa yassir li amri te tamit nga yéwénal samay mbir nga yombal ko parce que mission bii nga ma sant mission du ko gën a jafe ci sama dund allahu akbar ndax dama xam Firawna xam kàccoor gi mu doon ak xam ñi koy jàppale muy Haamaana dama xam ne ñu doy waar waa bannu Israël dañoo doy waar kon mission bu diis nga ma jox waaye yow yàlla loo yombal mu yomb kon wa yassir li amri ay yow yàlla nga yombal samay mbir mbokk yi yàlla yombal mbir ñëpp wallaay kon nga gis de ndax ku yàlla yan téeñal la waaw ku yàlla yan dina la téeñal kon yàlla ku mu yombal seen mbir moo tax nga dégg waxkat ba ne jàmbaar amul ku yàlla dimbale moo fi nekk waaw beneen bi topp Moussa ngi ñaan yàlla de di ko tegal ay condition na ko beneen bit waxlul uqdatan min lisaani sama làmmiñ fasu bi mu def ba mënumaa wax ju set ba mu dotom nii maa ngi lay ñaan nga feccil ma ko boo ko feccee nag yafqahu xawli nga daal di leeral samay wax fii nag ñu war fee jàng ñaari mbir lu tax Moussa ne waxlul uqdatan min lisaani ba pare ne yafqahu xawli ñaari mbir yoo xam ne képp kuy wax nit ñi di la déglu war nga cee bàyyi xel nañ taxaw tuuti ci ñaari baat yi ndax ñaari baat yu am njariñ la képp kuy wax ñu lay déglu moo xam journaliste nga moo xam orateur boo mënti doon moo xam conférencier nga kuy wax bu ne war nga def jàngat ci ñaari aay yi waxlul uqdatan min lisaani ak yafqahu xawli ba ci professeurs yi ba ci enseignants yi ba ci ustaas yi ñépp kuy wax ñaari aay war nga cey jàngat luñ ci war a jànge Moussa daf ne waxlul uqdatan min lisaani na nga fekk sama làmmiñ ba mu leer fas-fas bu ci nekk loolu li muy jàngale mooy leen mooy éloquence l'art de parler waaw mbokk yi kuy wax bu ne war nga fexe ba boo waxee nit ñi déglu la waaw te loolu nag yàlla mayu ko ñëpp malheureusement am na ñu bari xam-xam trop waaye bu ñuy wax kenn du leen déglu ndax amuñ fasaaxa
amuñ fasax amuñ éloquence Moussa nee na yàlla may ma éloquence muy l'art de parler su ma waxee ñëpp di ma déglu waaw am na ñoo xamante ni seen xam-xam demee wut noonu waaye bu ñu wax ñëpp leen di déglu loolu mooy éloquence waaw yàlla ñu ko yàlla defal kenn ku nekk booy wax war nga fexe ba am éloquence ba boo waxee rek ñëpp na tekk di la déglu am na ci nit ñoo xam ne lu ñuy doy waar ak lu ñuy sant Jóob bu ñuy wax ñëpp leen di déglu waaw lu ñu am mooy waxlul uqdatan min lisaani deuxième bi mooy yafqahu qawli mooy samay wax ñu di ko dégg mu am compréhension loolu mooy lan mooy la rhétorique mooy lan mooy l'art de convaincre waaw l'art de convaincre mooy lan mooy soo waxee rek nit ñi dégg li nga wax daal di koy jëfe daal di koy appliquer mu am benn effet bu mu def ci nit ñi loolu tamit beneen dimension la moo tax wax ñaari partie la am lu ñuy tuddee l'éloquence l'art de parler ak lu ñuy tuddee la rhétorique l'art de convaincre waaw parce que am na nit ñoo xam ne bu ñu waxee ñëpp leen déglu waaye duñu convaincre kenn dañ lay ree rek am na ci nit ñoo xam ne nag bu ñu waxee rek ñëpp leen déglu ba pare ñëpp wax naan ah li mu wax am na solo de yé macha allah kii kay moom kontaan nañ ci moom loolu yàlla daf koy defal ay nitam ba ci ustaas yi waaw xoolal ustaas Alioune Sall yàlla ko yàlla yokku wér fa tabaarakallah wallahi ndeysaan xoolal rek xoolal système bi muy jàngale ak ni muy waxee buy wax ñëpp koy déglu te bu waxee dëgg dugg ci nopp nit ñi xoolal Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waaw yal na yàlla yokk leeram Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum noonu la meloon waaw dafa am lu ñu tuddee waxlul uqdatan min lisaani am yafqahu qawli waaw yàlla ñu ko yàlla defal muy ñaari mbir l'art de parler l'éloquence et la rhétorique l'art de convaincre booy boo waxee rek nga convaincre nit ki am na ci nit ñoo xam ba ci politiciens yi am na ci nit ñoo xam bis boo demee ak ñoom débat tàkk nga yow lay ndeysaan bu ñu waxee rek ñu gonga moo tax nga dégg ñu naan la bu mu wax de bu ko may mukk mu wax bu mu wax buy wax rek di la gagné macha allah kon yonent yàlla Moussa nee na yàlla d'accord naa mission bi mais problème yi rek la amoon mooy damay xaw a ragal ndax rey naa fa nit waaye nag boo ma jàppalee ma dem beneen bit sama làmmiñ dafa xaw a fasu mënuma wax ju set waaye tamit boo ma ko feccilee tamit mu daal di baax rek ma daal di ci sóobu yàlla na ko dama lay boole yow ak Haaruna def leen ay yonent mu nekk sa liet naa di la jàppale ndeysaan suñu borom a baax naa loolu kay neexati na def la yow yonent def sa rakk yonent ngeen nekk yonent mu ñëw di la jàppale ndax Moussa loolu la ko ñaanoon waaw aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan farsilhu ma'i na nga ko envoyé man ak moom mu jëm a jàppale oh mbokk yi dafa mel ni wax liñ ma mënti wax du jeex na kon teg leen fii seen baaram incha allah ba suba ak jàmm ngeen di am jàmm ñu am jàmm ñu fanaan jàmm jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu